mbokk yi lu ñu fi tax a daje ñun ñëpp xam nañu ko bu ko defee Ajaratu Kumba Fofana bëgg nañu balaa Pape Samb di jël fekk mu toog bëgg nañu Ajaratu sonn na lool waaye balaa Pape Samb di jël mu génn daal di ñëw toog Pape Samb du noonu kon ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Thiès waaye quartier bii di Jaxaaw nga xam ne tey da ngeen am lu rëy Ajaratu Kumba Fofana nga xam ne bu muy tàggoog yéen fii dafa amoon yéene dem ci jàmm ñëw ci jàmm yàlla defal ko ko mu ñëw nag tey ngeen di ko ganale loolu mu doon loo xam ne sant yàlla gënu ko màgg waaye di ko dalal bu baax di ko massawu ci voyage boy sori bi waaye te métti waaye te muy jàmm yàlla kon bëgg nañu Adja mu ñëw bu ko defee Cheikh Pape Samb soog a jël waaye di nuyu mbokk yi fi teew yépp mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ak Ajaratu waaye am na mbokk yoo xam ne dëkkandoo moo leen boole waaye am na mbokk yoo xam ne it mbokk diine moo leen boole kon ñëpp fi daje ci diggante góor ak jigéen waaye ci diggante mag ak ndaw waaye mbokk yi sunu mbokk jàngkat yi nga xam ni fa tabarakallahu tey ñoom ñoo fi jiitu te yonent sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ ko ñoom ku bëgg yonent bi ñoom ñii tax nañ ci gën a bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ndax ci tagg mag ñi ñu ngi koy tagg waaye ñoom ñu di ko daaj ba ñëpp di ko mën a dégg di bëgg di gën a bëgg ci sallallahu alayhi wa sallam kon yéen itam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal di leen ziyaar bu baax a baax fa tabarakallahu waaye Cheikh Pape Samb jërëjëf ñu ngi ñaan yàlla yokk sa fan yàlla yokk sa wër wax nañ ne fu la jaam yi soxlaa nga teew moo xam fu la jege la ak fu sori nu àll xóot Pape Samb boo ko soxlaa rek mu fekk la foofu kon yow it ñu ngi lay dalal bu baax waaye di wax ne mbokk Adja yi nga xam ne ñoo jóge ca Saalum kenn desul waa Saalum Kër Jara nga xam ne foofu la cosaanoo ndax way juróom ca Moxo Fofana moo njëkk a doon borom dëkk Kër Jara waaye Awa Jara ko jur waaye ca Moxo Fofana it moom it ay mbokkam moom bu mu gaañoo borom dëkk ba ku ko doon muy vie Fofana moom it taaw doomam nga xam ne tey moo yore dëkk ba di Papa Fofana moom fa tabarakallahu yëppante na lu rëy ci Ajaratu nga xam ne ci ay kàddu seede yoo xam ne Adja da koy def ci askan wi di ko def ci mbokk yi nga xam ne ñoom la bàyyi Saalum kon papa nee na Adja mi ku baax la waaye Adja mi fa tabarakallahu kuy dimbale ay mbokkam la waaye dem na ba weeru koor bu jot Adja dina fi jëndee tàndarma yónnee ko ci dëkk ba ñu di ko séddale noonu tamit lay def bu ko yàlla mayee wërsëg fii lay jël wërsëgam joxe ko ne papa na ko séddale ba ñëpp jot si kon Adja ñu ngi ñaan yàlla lii jikko waaye njaboot gi nga xam ne itam ñoo ko defal lii nga xam ne teraanga gënu koo rëy doom bu fi juddu rek dañ naan yàlla nga màgg ba yóbbu say wayjur Màkka kon soxna Penda yaag say mag say rak yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yéen it ngeen dem ba seen doom mënal leen lii nga xam ne defal ngeen ko seen wayjur bii Silamew amba ñini jama fe duna be yoro ko seya sabula Adja abe na bo Pape Samb sela ambe fe sani Pape Samb ke dongil da damne o ka soro Adja yor tere fana sigilembe sabula bara teranga bod la ko sebe Adja asegenembe kona ba
ñini Kër Jara kaw fe wala Thiès yere bamanaw fe ne aja bola anga tatakal comme na yake soxmo fo sisan le duna nana be bonya mais duna mbola ala kila yoro silamiya jo se duru ye silamiya jo se duru dido na ala yi deme ka duru be dafa ala ma no ya be fe kon na ala ya no ya mu fe annana aw be bola kenna pour que bonya daga ni makarima fa tabarakallahu yi fe mbaye de kon amba deli aja ni ke ka sima ani kenaya ale fana ka ta fa modem ka ke aden wi kon ala ko ke ala nikra Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ma ci meto Kër Jara aw baye am Bakari Touré nana ana adoka kew yere fana be ya no e Abdou Fofana e Abdourahmane Fofana ana no fe mawbe Modou Fofana be ya kon be di be ya bola Kër Jara ken na sangare be ya way wala almami yere be ya no e Abdourahmane Kuntaye kon amba ñini be feke seya Pape Sambou be na damne sene ajara ko bo inshallah kon bokki wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Pape Sambou man nañu madda bala daga tok te xamni sama ko gëna adina jege suna suba ci altina gi da wara gëna dunya donc ko di tarbiya yam sayyidina Muhammad rek la final ñu ngi ñoo jox Pape Sambou tabarakallah defena wa Thiès kenn du ko fi laccé waye imam Abdourahmane Kunta dafa dugg ci légui di seut ci maire bi ñu bokku Kër Jara muy imaamu Kër Jara xamna suñu démé ba ci kanam kanam Pape Sambou bëggal ñu ba ñu bëgg momit nañu bëggal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñi suñu reñal haj inshallah kon bokk ñu jox Pape Sambou inshallah jërëjëf Abdourahmane mbokki assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki assalamu alaykum wa rahmatullah waaw kay ñu ngi nuyuwaat jataay bi bu baax a baax ok baax ci turu xadara ba nu jógee di Ndiassane di leen nuyu ci turu xalifa bu tedd ba di cheikhina Cheikh Abi Mouhamad ibn Cheikh Muxtaar mu Cheikh Abi Mouhamad mu Cheikh Al Bunama mi nga xam ni tey mooy xalifatul am li tarixatil qadriya di leen nuyu ci turu rakkam yi tedd yi yëpp waaye di jël nag tey sunu nuyoo di ko teg ci loxol sunu sëriñ sunu sang bu baax bi di Cheikh Abdourahmane mu sëriñ Bachir Kunta di nit ku baax di Kunta bu wàcc di Kunta bu teg ay tànkam fa ko maamam Sayyiduna Muhammad tegoon lii muy def rek dafa bokk ci wàcc boppam tey nag ku ko lamboon mu diis gan na ci xam-xam bu dee askan la defe naa ni bokk ak yonent bi doy na tiitar ñu koy ndokkeel bu baax di ko ziyaara di nuyu way juróom bu tedd wa di Sëriñ Bachir ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla guddal fan wi te dëgëral taxawaayam di nuyu Sëriñ Abdourahmane ibn Cheikh Sidi Yahya ñu koy ndokkeel bu baax moom itam di ko jox wàccuwaayam di ko bëggee waaye di bëgg ci ay kàddoom saa su ne ngir ni mu koy génnee ak ci xam-xam bu sell bi mu koy teg fu mu yëkkati kàddu lu mu néew bu doon ñaari baat la sax dina jariñ mbooloo ma fa teew kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na yàlla guddal fanam te dëgëral taxawaayam yàlla na ko yàlla àggale ci barke mag ña ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax ajaratu Kumba Fofana di ko ñaanal yàlla yal na yàlla nangu ajam yal na yàlla nangu ajam yal na yàlla nangu ajam aj gu nangu rek moo mat a ñaan dem Makka neex na dem Medine neex na waaye nag ku fa dem itam nanu ñaan yàlla rek yàlla nangu sàcc bu yàlla nangoo aj gi léppi aajoy àddina ak bu àllaaxira ngi ci biir wax nañu ni aj gu nangu boroom day mel ni doom ju joor doogu juddu set wicc ci bàkkaar yàlla dina ko defalit
ñeen fukki fan wala ñeen fukki guddi gannaaw ajam googu nga xam ne yàlla nangu na ko jullit yàlla bu mu ñaanal ñaan nga day mel ni bal yàlla du delloo googu ñaan moo tax ñun ñëpp dañoo war a bokk ànd ñaanal ko yàlla yàlla nangoo ajam ndax bu yàlla nangoo ajam suñuy aajo faju defe naa ni kenn ku ne ci ñun dëkk na ko ay loxo ne ko ñaanal ma te la mu lay ñaanal la nga ca bëgg yaa ngi koy fas ci sa xol kon yàlla na ko yàlla nangul ajam bu yàlla nangoo ajam rek nangu suñuy ñaan ñun ñëpp yàlla na ko yàlla def bi jaay seen yiw judo alimi shuhur di nuyu waa Kër Jara ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen ziyaara bu baax waaye di nam mi konte ak yéen itam wal leen seen gàmmu gi bu bët seen wicc ñoom it ñuy ay nit ñu baax waaye nit ñu bëgg yonent Yàlla Muhammad koy tagg yonent bi da nga koy sentir ci seeni kanam da ngay yëg ni seeni xol mi ngi yëg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel waa Kër Jara bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu it waa koñ bii nga xam ni fi la ñu ñëw fii defe naa suñu jëmm yi miin na ko lool maa ngi ci profité di ñaanalaale sama xarit ba nga xam ni dafa jiitu muy Cheikh Sidi Mokhtar Sy bi fii nu taxaw bu yàggul dara ba defe naa matul ñeenti weer bu yàggul dara fii lañ ko tegoon di ko jullee ànd ak moom yóbbu ko ca këru dëgg ga mu doonoon nit koo xam ne nit ku ma bëggoon la te yàlla tax nit ku ma soppoon la te yàlla tax waaye nit koo xam ne su ma ko mësaan a gis te homme de tenue la woon waaye nekk na ko ba ni muy waaj a génne àddina man mi nga xam ne dañuy ànd lu bare bari sax xaw ma ni homme de tenue la woon ndax wàcc bu mu wàcce woon boppam ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko di ñaanal njaboot gi ma fi bàyyi yàlla na yàlla taxawu leen waaye di ñaanal nag ay magam ak ay rakkam yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla wuutal leen lu ko gën ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek waxtu bi dafa gaaw te ku ne xam na ni lii yamul fii am na ñoo xamante ni dañoo jóge Saalum ñëw te war nañoo delluwaat moo tax dañuy profité rek incha allah lu nu man ñu jéem cee profité pour dëggal leen ñaan yàlla mi nga xam ni mooy borom lépp kàddu yu nu fi wax rek yàlla nañ ko yàlla barkeelal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba su mbégte la ñu ngi sàkkuwaat ci jataay bi kenn ku ne ka nga dendal nga jox ko loxo ne ko baal ma te muy dëgg ci yow ñu ñaan yàlla suturaam ak yërmandeem ak barkeem ak xéewalam yàlla wàcce ko ci sunu kaw ak way jur yi njaboot yi beeg mboolem julli ci yàlla yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ànd ak man ñu wax subhanallah ay yoon daal di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun ñëpp tey jii moo ñu fi tax a daje bu ñu paree nag leneen lu ñu def ñu doon koo def incha allah. subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah
رب أنت لطيف بالأبرياء يا قويا فكيف بالضعفاء